ñun waa Kër Cheikh ak waa Kër gu mag ak waa Kër Baye ak ñëpp ci bokk yam waa Njaaréem gépp li ñu war nag mooy nan ko ñaaral moom yàlla lafal ko cat dañ topp ci ginnaawam di ko bàyyi xel ndax liñ fi gis kaddu yi fi jub yëpp déggutoon nañ ko te kenn ku ne am nga si loo xam ni moo la intéressé comme kii ni nga ko waxee sànq rek kenn ku ne ñoo ngi fi am na loolu la fi indi am na objectif boo fi ñëwee kon nag Baye Cheikh moom mi nga xam ne moo jiite ñu ngi ñaan saa borom defal la tawfeex defal la li nga bëgg ci mouvement bi saa borom defal la ko ci doole saa maam Cheikh Ibra Fall ñu ànd ko ñun ñëpp rek wasalaam yàlla na Cheikh Ibra Fall def jàmm barke maam Cheikh. ma gis nag ci benn côté ñu gën ci insisté ci 2023 la mooy ñu insisté porte à porte dugg encore ci quartier yi bañ koo def am dafa vision boo xam ne kër Cheikh rek lay toog man kër Cheikh laa juróom su may waa ñu 97 lañu dem naa kaw la mais mënu ma toog sax semaine dañu ñu 2 wala 3 fois ñoo ñu xool may nga ko delluwaat mais initiative bi nga xamante ni moom la ñu am dafa suñu jël dafa nekk lu ma ñor trop moo tax su ma si ñoon est-ce que du jar ñu du tax dem ci gële-gële gàtte dem toog waxtaan ak ñoom ba ñu génne quelques kilifa ci biir koñ ñu nekk ñoom oo ñu toog waxtaan ak ñoom ñu intégré seen doom bi parce que dama ci lot damay invité rek ñu ñaanal leen ñu gën a góorgóorlu bu baax mais une mention très spéciale aux braves dames yi ngeen xam ne tout le temps ñun ñi ngi ànd ak ñoom ñu ñuy gunge bu tawee bu tàngee bu naajee bu keree bu guddee fuñ gestu gis leen seen ginnaaw man sama xel day dal su ma dee gestu di leen gis sama xel di dal su may gestu di leen gis sama xel day gën a dal su ma leen di dégg sama xel day gën a dal su ma leen di seen ngeen di nekk di activé wu ci mouvement bi sama xel day gën a dal damay jàpp ne man amatul dara lu ma war a def kon nag yéen maa ngi leen di jaajëfal di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di remercier ñëpp ñi def ay sacrifice as jóge ba Kaolack bàyyi ay activité am ñëw ci suñu activité Ndeye Maane jóge ba Saint-Louis bàyyi ay mbiram ñëw ci suñuy mbir mi ngi leen la di làqatu mais tout ce qui est traitement juridique lépp lu ñuy def dañuy xool sax lan lañ ci yoon may ak lan lañ ci yoon xañ ak fan lañ war a teg suñu tànk ak fan lañ warut a teg suñu tànk c'est elle qui retrace ça moo nañu wax ne yoon lii la leen may yoon lii la leen xañ yoon lii la leen tere lii nag am ngeen ci sañ-sañ yéen ci bokk yam c'est elle qui le fait parce que loolu la jàng loolu lay liggéey kon nag ñi ngi koy santaat bu baax di leen wax ne mouvement bi crème yëpp am na ci kon li ci des rek mooy lu su ko waxoon léegi li ñu am nañ ko jël jariñoo ko ba pare parce que jàpp naa ne am na fi on parle tantôt de société yi ak spécialité yëpp mi ngi ci biir mouvement bi kon ñun lu ñu bëgg mën nañ ko am et je pense loolu lañ ko commencé décliner en disant que du ñu wuti kenn ku ñuy yoral suñu microcentral du ñu wuti kenn ku ñuy waxal X wala Y parce que am na ci biir bu fi amul nañ ko former tàggat ko parce que wax ki ko man mooy ki xam fi mu cosaanoo te ñun jàpp naa ni Baye Cheikh ak ñeneen ñi fi nekk xam nañ fi mu cosaanoo Mbay Naam ak ñoom Dame Sall xam nañ fi ñu cosaanoo te jàpp ma ni ci réew mii ñu ne ay nit dàq na leen fee wax jàpp ma ni ci réew mii ñu ne ay nit gën na leen fi mën a wax jàpp ma ni ci réew mii ñu ne ay nit xam na leen ci li ñuy def benn araf kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di joxaat mention spéciale jigéen ñi di waxaat Dame sant nañ la gërëm nañ la ci taxawaay bi Mbay sant nañ la gërëm nañ la ci taxawaay bi mais tout le comité d'organisation bi nga xam ne ñoom ñoo tax ba tey bis bi taaroo nii jekke nii nga xam ne Cheikh Mbay moo ko jiite woon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne jàpp nañ li ngeen fi wax lépp lu jëm ci daara yi lu jëm ci activités yi c'était juste des prévisions am na luñ ci mën a dindi yokk ci leneen am na luñ ci mën a yokk téye lépp am na luñ ci mën a gën a dëgëral ci wàllu koom wala budget mais xayma la ak xeltu ak xalaat mais di woowaat ñëpp ci panel bi kenn ku ci nekk bu amee lu mu sentir ne war nañ ko ci def wala war nañ ko ci yokk ñu ngi la ciy déglu on est tous ouverts muy le bureau muy les membres muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci le comité directeur bu mouvement bi nga xam ne moo koy doxal kenn ku ci nekk bu amee lu mu jàpp ne war nañ ko cay yokk wala war nañ ko ciy dindi rek ñu ngi leen di déglu di santaan ñëpp di gërëmaan ñëpp di wax ne fii la ñuy tëjee jotaay bi di woowaat nit ñi ci yeneen réunion pour li manqué ñu mottali ko ci bu dee am na